Lok samedi le 28 3 bëf ak 50 000 mooy samedi bi bu suba bi mbam ku wóolu sa bopp mën nga dem suba mbam le 25 nee nañ ci kala mise 1 million Sandu bablay di susudo ya musiria de jega gaina boy olinde jumbi nyari ade baboy sandu bablay di susudo ya musiria de jega gaina boy olinde jumbi nyari ade baboy sandu bablay di susudo ya musiria de jega gaina boy olinde jumbi nyari ade baboy sandu Wahasiana jaga na wali ne yuviya ada babu pandu malai disusubo Min suka demi-final bi di Ndiobène Talène dara xewagul ña ngay lewato El Capo am na benn avertissement Min suka moo ñu pare càmmoñ jël na tànk bi mais rasul dara dafa dugg génn arbitre sifflé na pause ak El Capo fii ci Ndiobène Talène vendredi 27 janvier 2023 Min suka daw na jël ko El Capo wër na ko ndombo El Capo arbitre sifflé na gerte Ladoum ak Tiwal moo pare ndeyjoor Ladoum tànn na Tiwal